Salam alaykoum yene xamna ci plateforme yeb ñu ngi jàkkaro ci xoré modi gap ci ke bay mu nuyu rek han waxtaan ak téléspectateur yu kay sédane gap ñu leen nuyu adam lay ma lay fay di nuyu mbokk téléspectateur wala mbokk internet yi di nuyu sénégal ge yeb di nuyu monde entier be kemp ku ñuy sédane di nuyu way gey way di nuyu balé gey de borom bis bi fofu lañu dëggé gis nañ li nga xamantene moy l'empereur moy ngenté tay wa équipe bi yëpp ñëw ci relation ak Malaga nan la démé wa comme relation suñu mbokk mbeur la suñu mag la suñu chef de file manam suñu patron la dal suñu lepp la tay bu xewlé yëgal ñuko dañuy ñëw téw wa xam nga ñun nak duñ dem fuñu wo fuñu woy wol duñ dem fo xamne ken yeguluñu ken invité wuñu wa mom moñu wo invité ñu manam yegal ñu xew mu ñew assister comme ñepp niñ ko défé mo suñu xarit suñu mag suñu lepp lool moy suñu tay tay fi gis nañ aussi mu dal di def geste ko nice bi jël ki nga xamne mo di domam tuddé ko magam ñu ñew ñu sentu Aziz tay tour biñ ko tuddé betul kenn ku xam digënté Balagay de ak Aziz Ndiaye tay tour bi ko Balagay tuddé ni doom betul kenn ndax ñom ñaar ay xarit lañ té yag nañu Aziz diko jappalé bi rek biti ñom ñaar ku ne xam na ni seen ku ne xam na seen digënté kon tay bu ko tuddé doom rek betul kenn di ñaan yalla yalla def ci barké rek so yalla ak ñu gëné fofu dal di ñëw ci tak fa la combat tok wa ñi ngi dox combat gaay ñi ngi démarcher ñi ngi wax ay coma mais ben sauté gul nak mais ñi ngi démarcher lam mo waral lo da ngay dooré gaay rañ lay daw wala non gaay daw ñu sax promoteur ñi ak takuy ma da nga wara baye dooré parce que man gaay dañ ma ñëw da ngay dooré non dooré mo né dooré boy du ñëw da ngay baye dooré bi dooré mo né ñuma dakk dooré ñoo nek ci lamb ji di nga gis dia gis mari nek ci lamb ñu doore nga gakk doore man dama doore man mënuma door sax mari sega des fois moy tonté bi mo bari rek des fois tamit ben mbeur bi bëgg benen mbeur bi du bëgg des fois mbeur dañuy bëgg ne sax promoteur bi du bëgg combat bobu motax des fois affaire di xawa yeex yoy mais ñi ngi démarcher amna promoteur bëgg sama combat amna mbeur bëgg bëre ak man amna mbeur wo bëgg bëre mais est-ce que mbeur yoy non bëgg bëre ak yow yaang leen mu jéma may paré na pour bëre ak ñëpp mais ndessal amu fi lamb ji légui ñëpp mën nañu bëre lamb légui amatul ay mais ndessal ak ay niveau ay rawante ak yoy amatul képp ku ñu waxaleel ba fayal lo jar da ngay beure man ku waxale ak man adversaire bu meunta doon bu ñu waxale nga fay ma lu ma laaj li ma bëgg beureel nga fay ma ko da ngay beure sa dañu ko ma yakal la won man ak bu laal ma wax daal non dañu beure bu neex yalla def ma daan ko yalla may ma ndam ci kawam waaw sa bi gakku do ci kan la ne kan ci kan lay xalat kan non exam bi ni man soxla lajuma kenn sama bot teguma ko fenn xam nga ci la tek sama bot khalis ni nga xam nga beure wa kay ni am wo mbeur dal ci khalis la tek sama bot teguma sama bot ci benn mbeur mais comme boy duñ bëgge beure ak yow mais xana am na yow ño xamantene bëgg beure ak ñoo mo tax manela am na ñu bëgg beure ak man beuri mais dama la bu ñu waxale promoteur bu paré ba waxale ak man bu ñu juwo ak sama ménager ak sama staff ba may bëré xaw problème war vesser instant bi ni problème xaliss la am problème xaliss légui saison bi tijina ndax ngay préparer sa non ñong ci bobu légui ñong ci nek ñong entraîner ñong mbéñcé saison bi ubina mais tay ji ni buñ ñewon dimanche sax paré nañ pour bëré dimanche bu ron dimanche bi ni ñew paré nañ pour bëré dimanche ñun amuñu problème instant bi ni pour bëré préparer nañ ñoy ci entraînement chaque jour ñu nak suñu grand ñoy and di entraîner chaque jour ñom ndigal ñom match école de balle gay bi yépp ñoy and di entraîner du yëkëto no do do no
ku wax événement mëno génn ci événement bu ruy bi nga xamne modi le 24 novembre ci digënté comme ci digënté c'était modlo combat bi nga xamne way jambar ñoko tegg tay en tant que mbeur bo don analyser combat da kay analyser combat bo wa ana combat bo mom jafewul analyser ndax lamb ko ne xamna né lamb ju ñëw dina am favori am outsider combat bobu amna favori amna outsider tay ji ni bo ne franc ama balle amul favori bo ne boñar rek amul favori mais bo ne cité té nim tuddu modlo amna favori xam nga cité am modlo moy favori cité outsider la lamb nak outsider mën na dan favori bi mom bu dané du bet ken non lay doxé combat espoir de combat non lay doxé wa té yo boro jox favori ken nga jox non ku né xamné modlo moy favori mais modlo moy incontestable sax modlo moy far mais jël ñepp tay dañu jël li xam moy favori bi joxo ki nga xamanté ni modi cité non ni cité mo upp avantage ci lamb ku wax lolu xana ko xamul lamb may wax lolu ni dem lolu wax parce que non parce que nenañ cité dan modlo mo upp avantage ko modlo dan cité avantage ci kan ci cité la am avantage wa mais cité ku dan kay am nga avantage lamb mom ku ci dan combat espoir de combat ku gagné rek am nga avantage mais cité ak modlo kenn du jël ben favori diko jox cité mën na daan nak lamb la rek wa mën na daan lamb la ku nek mën nga daan sa morom cité ba muy jël avance dafa jël avance pour daan modlo kon mën noko daan mais modlo moy favori wa bu ñëwé ci walu xex fa ñu gëna amé yaakaar parce que modlo néna mom tank bu mu ñëwé mën nako angu tekké gauche lay jité modlo mo da xex cité wa modlo mo da xex mais ké tamit yalbin bi tamit ñoo xex kat la ñoo la xex kan la xam nga tay lamb mën nga dax xex nit te mënoko duma xex nit taxul nga mën ko dor wala nga mën ko duma tay ñi ama balle ak key kan mo dax xex griboro ko xamne mo dax xex ama balle te ama ci xex la ko gagné lamb mo démé nonu tay ñi di nga dax xex ba mu ñew dor la fo xamne sa lamb jeex na day yaq lamb moy doxé non espoir de combat la des fois nga ñew programmer li fekk fa leneen li ngay préparer ak li ngay fay fekk du doon ben lamb non lay doxé ginnaw ci ba ngay analyser combat bi lay jaaf jaajeufal bu baax ba sa dernier carte lan la wa li la sant bu baax di sant mec mbokk internet di ñaanal balagay di ñaanal gaay yeup yalla defal len jamm di wax Sénégal ci kaw ci karam